ñu ngi leen di jaajëfal bu baax yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre chaîne bii nii di GPFDP Sénégal comme ni ngeen ko gisee ki nga xamante ni moom mooy préfet bu Dakar bi moom boo leen xoolee dafa interdit li nga xamante ni moom mooy rassemblement wu Yewwi Askan bi nga xamante ni ñoom bëgg nañ ko amal ci 17 bii ni ñu jëm maanaam vendredi 17 bii ni su fële ñi nga xamante ni lañ ko amaloon muy place de la nation. léegi nag ki nga xamante ni moom mooy dimanche place de l'Obélisque ki nga xamante ni nag moom mooy préfet bi moom nag dafa interdit rassemblement bi. préfet bi def na li nga xamante ni moom mooy benn article maanaam génnee na benn analyse boo xamante ni tax na mu interdit li nga xamante ni moom mooy rassemblement boobu noonu gars yi prévu ci 17 bii nii ñu jëm ci fële nga xamante ni moom mooy place de la nation du moins bi nga xam moo ngi war a am de 15h à 19h waaw préfet bi nag interdit na ko te boo leen xoolee ñi nga xamante ni ñoom ñooy leer de Yewwi Askan Wi maanaam waa Yewwi Askan bi démb ñu ngi def li nga xamante ni mooy benn conférence de presse maanaam waa Yewwi Askan bi def nañ li nga xamante ni moom mooy benn conférence de presse ci démb mercredi bi passé te ñoom ñi ngi xamal ni manifestation bi dafay am fi nga xamante ni amaloon nañ ko fa ci bu ñu amee autorisation wala ñàkk koo am maanaam bu ñu amee autorisation wala ñàkk am autorisation li nga xamante ni moom mooy manifestation bi ñu prévu ci 17 bii nii ñu jëm. moom day am mu nekk nag lu yéeme lu doy waar loo xamante ni mu ngi jëm si suñ kanam maanaam ñi nga xamante ni ñoom ñooy autorités yi interdit nañ li nga xamante ni moom mooy manifestation bu Yewwi Askan bi te waaye Yewwi Askan bi def nañ conférence de presse ne manifestation bi dafay am par la force ñu jox leen autorisation ñu ñàkk leen jox autorisation dafay am ñu wax na gars yi ñu def vigilant parce que gars yi bëgguñ nekk ci jàmm parce que boo leen xoolee ñi nga xamante ni ñoom ñooy autorités yi interdit nañ waa ledd maanaam waa Yewwi ni ñoom dañuy def kon boog cela veut dire que ni ñàkk déggoo am na foofu noonu te ñàkk déggoo fu mu am rek ay tooxi dana mën na fa am moo tax gars yi nañ def vigilant parce que lu yéeme la ñi nga xamante ni ñooy autorités yi interdit nañ mais waa ledd maanaam opposition bi ñoom neneen dañuy def ñu nekk lu doy waar nag ñu leen wax gars yi def vigilant rek ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci seetaan mi ngeen doon seetaan ñu leen wax ngeen abonné te wéy di ñu suivre